jërë ngeen jëf école bi tëjooni buntam tey la koy tijji journal bés bi le jour nañu ubbite école gi tëj na boppi parents d'élèves yu bari li mu bind mooy rentrée scolaire bi saf na sàpp ci parents d'élèves yi ne ci diggante inscription bi fourniture yi yëre yi ba ci transport bi léppi dépensé neen la ne boo jëlee benn élève la ca parent di daj di ko ca dépensé ngir mu mën a dem école dina mat lu mu gàtt-gàtt juróom fukki junni 250 000 mu di ay dépenses yooyu fi ñu ñëwee baaxul ndax dafa ñëw ci jamono joo xam ne boroom kër yu bari seenug nafa nee na pëng ndax fête religieuse yi fi jaar ci xët mu njëkk bés bi le jour ndénkaane benn baykat bu fay xam le ne li mu jëlee ci ay toolam loolee lay tay la ngir ay dooma mën a am ay fournitures yi ñu jànge journal Tribune mel ne ko naan ñu askan wi ak coono bi ñuy dund moo xam ci dépense école yu bari la moo xam ci wàllu dund gu seer gi la wala ci inondation yi loolee lépp ku ci yaakaar état bu Sénégal ngir mu saafaral la ko xalset nga làmboo sagaru saako ndax Amadou Ba akub gouvernement am taluñu leen démissionné nañu bu yàgg politique bi la ñu gën a tal jamono ji Macky Sall mi ngi gàddu loxob Amadou Ba mi ab candidat fu ne mu dugg fa ak moom naan gaañi waajangi ci jamono jooju Tribune nee nañu réew mu mitim ngi bëgg a yóbbu alaxira góorgóorlu yi ñu sàggane askan wi soofantal seeni soxla bandone leen ca diwaanu Ziguinchor rek Tribune mi ngi ñu fay wax juróom fukki école ak ñaar yoo xam ne kenn mënu faa jànge école non fonctionnelle ndax melokaanu bon tàllalu ma leen samay loxo ngir ngeen jàppale ma waaye yéenay samay loxo yi ma war a jàppee ay kàddu la yu ñu mën a jàppee ci kàddu yi Amadou Ba yi mu yëkkati keroog samedi ca Palais ba L'Observateur mi ñu ko wax mi ngi ñuy xamal ne président Macky Sall moo convoqué woon secrétariat exécutif national bu APR keroog samedi ca Palais ba tegal na fa gaayam yi yoon wi ñu war a jaar suñu bëggee seen candidat bi di Amadou Ba gagné élection yi ci premier tour ba ndaje moomee mu woote woon moom président Macky Sall di secrétariat exécutif national bu APR Source A mi ngi ñuy xamal yenn yu fa xew bokk na ci li Macky Sall ne waa këram yi 2012 ba tey musuma tànn nit def ko sama directeur de campagne ci élection directoire de campagne la mës di teg te moom laa bëgg ngeen doxalee ko ci élection présidentielle 2024 yi Source A xamal nañu it ne ci fukki délégués régionaux ak ñeent yi Macky Sall désigné ngir parrainage yi amul ci ñoom kenn ku ci bokk ci parti socialiste mbaa ci AFP L'Observateur ne ko moo tax it jur na ñëggi-ñëggi xol ju rëy ci biir Benno Bokk Yaakaar waa AFP ak waa parti socialiste dañoo gis seen bopp ci ni Macky Sall doxale ñu dox ci Pastef dem ci Enquête yéenekaay bi xëy di dox ci waa Pastef ba woon yéenekaay bi nee nañu ginnaaw bi ñu taxawee xaati goññe seen candidat ci élection présidentielle 2024 yi du doon kenn ku dul Ousmane Sonko ñoom ñu ko waxoon dafa mel ne seenum xel a ngi dellu si ndax gis nañu ñu bari ci ñoom ñu luukumi demoon ca direction générale des élections wuti ji fay fiche de parrainage candidat yu bari yi ñu dégg ci seen biir Enquête yéenekaay mi ngi laaj ndax du ay pexe yu ñu teg ngir bañ ñu teel a xam kan mooy seen plan B Walf Quotidien nañu li mu xam ba xam ko daal mooy ñoom waa Pastef yoon wi ñu jël ak seen candidat yu bari bu ñu ko wàccul li dal waa Benno Bokk Yaakaar ci candidature yu bari moo leen di dal waaye Yewwi Askan Wi ak ni ñu bëgg a doxale ci présidentielle yi ku nekk ci ñoom bëgg a fel sa yoonu bopp bëgg a samp sam dënd ne candidat nga le mandat ne nañu ñoo ngi def Amadou Ba teyguñu ko ñoo ngi koy xàllal yoon wi loolee jebbi ci Yewwi Askan Wi point actu gis na ne mooy bëgg a tóor ci biir taxawu Sénégal di waa kër Khalifa Sall coup de froid moom la journal bi nemmeeku ci diggante Khalifa Ababacar Sall ak Barthélémy Dias ba di ñu wax ne conflit d'agenda mooy li ko waral ku war giléem ba wàcc ko wolof yi ne nañu loo warati dafay gàtt li gudd te jeexagul mooy li sub candidat yi bëgg a bokk ci élection présidentielle 2024 yi ne Soleil national mi ngi ñuy xamal ne tolloo gëm nañu xaat ci téeméeri candidat ak ñaar fukk ak juróom benn ci yooyu les candidats di Serigne Mboup moom la journal li quotidien xëy ci xëtamu njëkk Serigne Mboup maire bu Kaolack Serigne Mboup candidat ci élection présidentielle 2024 yi nee na yéeneem mooy doon président de la république bu Sénégal jiiti réew mi ndax mën na ko ney jaar-jaaram may na ko mu ne it moom Serigne Mboup li Amadou Ba bëgg moom la bëgg yamu rekk ci jiite maire bi waaye dafay jàngale mi ngi xamle moom Serigne Mboup ne ay élection mënee su ko gañe ci tappale yi ñuy wax ne moo am ci ministère des sports ci xaalis bu fond force Covid 19 bi enquête ba ca waa DIC di division investigation criminelle doon def la ñu ca gis moom la libération xëy di yeggale ci xët mu njëkk l'observateur xibaara nga fa beneen buy xët xol ubbil yéenekaay bi ci benn terrain nu bu nekk ca Joal fa la ñu gis benn weenu jigéen bu ñu dagg dugal ko ci siwo bàyyi ko fa